بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي يالنا لين يالا دفال سبت جام دفال لين توفيق yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ñi koy wéetal tey de ci bégle yi ñëw ci képp koo xam ne yàlla may na la wéetal yàlla ci la ñuy ñëwaat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaari xadis yoo xam ne bégle gu rëy la ci képp koo xam ne yaa ngi wéetal borom bi. dafa wax ne képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah te di ca sàkku ngërëmal yàlla nga xam ne yàlla rekk tax mu wax ko, nee na kooku yàlla day koy araamal ci sawara. maanaam koo xam ne wax na laa ilaha illa allah te yàlla rekk tax mu wax ko, kooku yàlla araamal na ko ci sawara. xadis boobu mi ngi ci saxiix Buxaari ak Muslim, saxaaba bi tudd Itbaan moo ko solo. kon yow mi nga xam ne yàlla def na la nga wéetal borom bi tabaraka wa taala, bokkaale woo ko dara, di wax kàddu gii mu doon kàddu gu dëggu ci yow, nga nangu ko ci sa xol, ndax kàddu gi kat daa am ay charte ba ci jiitu nag mooy nga nangu ko dëggu ci li nga wax, mooy ne laa ilaha illa allah, amul dara lu yeyoo ak jaamu lu dul yàlla, lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla rek loola ak neen la. wax nga ko, gëm nga ko, dëggu na ci yow, nee na yàlla araamal na ci yow sawara. yow maanaam yàlla dafa araamal ci yow sawara, doo fa dugg. subhanallah. beneen xadis boo xam ne Ubaada ibnu Saamit moo ko solo, mu ñëw ci saxiixayni muy saxiixul Buxaari ak Muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne seede na ne amul kenn ko yayoo jaamu kudul yàlla, mooy nga wax laa ilaha illallah, nga seede ne Muhammad ndawal yàlla la, nga seede ne Isa ab jaamam la, ndawam la it, nga gëm ne Isa moomu yàlla mi ngi ko amale ci kun, maam yàlla dana ko amal mu am. xam ngeen ne Isa amul baay, waaye yàlla da ko bind ci kun. nga gëm ne it ruux la goo xam ne fa yàlla la bàyyi ko, maanaam yàlla ko bind defal ko ruux gu jugee ca moom. mindeef la Isa, yàlla ko bind ci kon. nga gëm ne àjjana lu am la, dëgg la, sawara dëgg la, nee na loolu ku ko seede adxalahu llahu aljanna ala ma kaana min al amal, yàlla da koy dugal àjjana ak lu mën a indi ciy jëf, maanaam ak lu ay bàkkaaram bari ak lu mën a def, yàlla dana ko dugal àjjana. ñaari xadis yi mbokk yi dafay bégal ab jullit boo xam ne yaa ngi wéetal yàlla. dafa lay wax ne la li ci ëpp solo ci mbir yi daal mooy fexeel ba bul bokkaale. gëmal yàlla te bu ko bokkaaleeg dara, boo ko defee rek moom sa àjjana taxaw na. kon mbokk yi bay boo ñu xam ne wéetal yàlla mooy caabi àjjana. boo ko xasee yor rek yow yaa ngi ak sa caabi àjjana. wéetal yàlla mooy passeport bi, mooy visa bi. boo ko xasee yor rek
léegi mën ngaa dem tukki. boo yoo dee bokkaale nag mooy yoroo passeport boo yorul passeport nag aéroport moom jërul nga fay jaar doo dugg. kon nag boo bëggee dem àjjana passeport bi mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala boo ko xasee def yàlla bu la xasee may wéetal yàlla mooy incha allah nar na nga dugg àjjana waaye bu la xañee wéetal yàlla mooy narul nga dugg àjjana. yàlla nañu yàlla boole ci ñiy wéetal yàlla. mbokk yi lii nag buñ ko xamee mu leer ñu ne àjjana passeport ba mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala duñ ko bokkaaleeg dara. mu leer ñu ne ko wax laa ilaha illallah matal sart yi mu dëggu lool ci yow nga gëm ko yàlla day araamal ci yow sawara. te am na ci beneen xadis bu wax ne képp koo xam ne li mujj a wax mooy laa ilaha illallah ci àdduna day dugg àjjana. am beneen xadis boo xam ne dafa wax ne képp ko taseeg yàlla te bokkaalewu ko dara day dugg àjjana. loolu buñ ko xamee mbokk yi nañ fexe ba suñuy mbokk ñëpp dugg àjjana. nañ leen fexe leeralal wéetal yàlla bañ xam ko ndax yàlla ko ci taseeg yàlla rek yàlla araamal ci yow sawara doo dugg mukk sawara. mbokk yi nañ di gën di laabirante suñu biir ci lu aju ci wéetal yàlla gi nañ koy leeral di ko jàngale. njuumte yi ci nit ñi def nañ koy jubbanti kenam gën a wayefe. nit ñuy xëree ci jàngal nit ñi julli ak woor ak aj màkka nañ koy xëree ci jàngal nit ñi wéetal yàlla ndax ñu xam ko. wéetal yàlla kat mooy li yàlla gën a fonk ci lislaam bi kon nag buñ fonk yi ci des bàyyi li yàlla gën a fonk ba nit ñi di ci juum ba nit ñi di ci réer bañ dem bañ naan sax ak bokkaale dafa tas ba nit ñi jàpp ne bokkaale googa duutu bokkaale te fekk ci la gën a tas la bokk. ñiy jàngale buñ yërëmee nit ñi bu fekkee ne bëgg nañ nit ñi dem àjjana nañ leen jàngal wéetal yàlla ndax loolu kat mooy secret bi kat. luñ leen mën a jàngal lu dul wéetal yàlla te gis ne ñoom am nañ problème mu wéetal yàlla bokkaale yaa ngi tas wallahi yërëmuñ nit ñi bëgg luñ leen jàmm. mi ngi mel ne ki gis nga yor feebaru cancer mu lay fajal am soj bu la yërëmoon cancer bi lay njëkke ba pare door a faj soj mi. ki la yërëm dëgg du gis ci yow jàngoro joo xam ne da lay rey mu naan la yow moom dara dalu la yow kay yaa ngi ci jàmm déedéet dafay tiit di ci nekk di ci góorgóorlu ba keroog muy jéem a sowe jàngoro jooju. ki la yërëm dëgg du gis sa kër di lakk muy gaaw di ubbi armoire ba naan sa yére yi lay sowe balaa moo sowe sa yére na la sowe yaak say doom ba pare ba génnee la. mbokk yi nañ yërëm nit ñi fexe ñoom ñëpp ñu xam luy wéetal yàlla xam li ci yàlla wax xam ne mooy li ëpp solo ci lislaam ndax yàlla kenn du faatu lu dul rek nga yóbbaale wéetal yàlla bu mat sëkk. ndax yàlla kenn du faatu lu dul rek ne dañ nga ba seet wecc ci bokkaale. àjjana day yàlla dafa araamal ab bokkaalekat di fa dugg nee na innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna ku bokkaale yàlla araamal nañ ci yow àjjana. moo ndax dañoo bëgg suñuy mbokk yàlla di araamal ci ñoom àjjana ndax dañoo bëgg nit di faatu mu leer nañu kii faatu suñu mbokk la waaye du dugg àjjana ndax lu tax da doon bokkaale borom bi te ñun ñu xamoon ko ba pare bàyyi ko ci. mbokk yi lan la ñuy xaar ci jóg leeral nit ñi lan mooy wéetal yàlla
bañ xam ko ndax ñu nekk ci yàlla bëgg leen. jàngalekat yi lan la ñuy xaar ci ubbi ay béréb bu jàngalekaay wala boog ñu dem ci jàkka ya di ci xutba wala ñu ciy defi dars ba nit ñëpp xam lan mooy wéetal yàlla. mbokk yi kañ la ñuy xàmmee ñii di woo nit ñi di leen dugal àjjana ak ñii di woo nit ñi di leen dugal sawara? kañ la ñuy xàmmee ñi am yërmande ci nit ñi nga xam ne bu ñu sañoon tey kenn du dugg sawara ak ñi nga xam ne dañuy dundi nit ñi rek nga xam ne moom la muy am ci yow ngir man la xëcc ba di la utiliser di la di lekk sa alal moom intérêt boobu muy am ci yow rek moom la soxla bu paree nag dugal la ci bokkaale yoo xam ne yow boo ciy faatu di dugg àjjana di dugg sawara. kañ la ñuy xàmmee ñaari nit ñi? kañ la ñuy xàmmee wootekat yi nga xam ne tey jii li ñuy woote du dara lu dul woola ci ak bokkaale woola ci bidaa ñu xam ne ñii dañ la bëgg a dugal sawara seen intérêt du dara lu dul yow nga nekk ci mbir yoo xam ne dañ la ci mën a jàpp ñoom di la utiliser sa àdduna yépp boo faatoo nag ñu bàyyi la. istabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. keroog yawmal qiyaama ñoom dañ ba set wecc yow bu ko defee nag wa qaala alladina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. bu ko defee ña leen doon topp naan buñ mënoon a dellu ci àdduna day dañuy dañ ba seet wecc ci yéen comme ni ngeen dañe ba seet wecc ci ñun tey. mbokk yi alaxira képp ku la fa mën a wax ne la dana la fa jariñ te fekk wéetal yàlla amul mi ngi lay nax. boo fa xasee yóbbaale bokkaale amatul dara loola fa mën a jariñ mënoo fa am ramm ndax yàlla da koy araamal ci yow. ab bokkaale kat yàlla araamal na ci moom ñu ramm ko mayul kenn ak lu darajaam rëy fa yàlla mu mën laa ramm ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mayu ko moo tax am rammam li muy yaatu nee na wa hiya nailatun insha allah liman maata la yushriku billahi shay'a. sama ramm moom yonente bi nee na képp koo xam ne faatu nga te bokkaale woo yàlla dang ci am maanaam dana la jot. waaye kon boo xasee bokkaale yàlla doo ci jot de yonente bi yàlla mayu ko mu ramm ci kuy bokkaale. moo tax seytaane xam na loolu moom xam na ne bis bu la xasee jàpp ci bokkaale jàpp na la ba faw sa àjjana moom ñàkk nga ko sa sawara taxaw na te moom loolu la bëgg mooy nga dëkk ak moom ci sawara. moo tax seytaane li ko ëppal solo tey mooy na fexe ba baare nit ñi ba duñ wéetal yàlla na fexe ba rafetal leen bokkaale ba ñuy bokkaale. bu la ci xasee jàpp rek jàpp na la ba faaw waaye nag kañ la ñuy yeewu xam ne seytaane mii lii la nar ci ñun mais kañ la ñuy xàmmee nit ñi nga xam ne ci seytaane moom la ñuy woo nit ñi jëme leen ci moom. ndax képp ku lay woo ci bokkaale képp ku lay rafetalal ak bokkaale képp koo xam ne ay pexem bu sottee da ngay bokkaale waatal ci yàlla ni kii seytaane lay wooteel moo xam na ko moo xamu ko. dafa jot ñu wuyu borom bi ci woote bi muy woote ci wéetal yàlla waaye ñu dëddu seytaane ak képp kuy wooteel seytaane ci woote gi muy woote ci bokkaale. dafa jot ñu yeewu nag ci suñu diine ba kenn duutuñu mën a nax di ñu indil ak bokkaale di ñu ko soppil di ñu ko wutalal ay tur. dafa jot ñu xam lan mooy wéetal yàlla ba man koo topp. mbokk yi nañ nangul yàlla nañu wuyu yàlla ci wéetal ko ci lañu woode
loolu doo nga tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ñun ñëpp tey dañ ne dañoo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndaka la ñuy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te li ko taxoon a jóg ñu ne ko duñ la ci wuyu ndaka lañ ne ñun dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo bëgg ñun ñooy ñi koy roy ñun ñooy waa këram ba pare duñ ko wuy si ci li ëpp solo ci li ko fi indi muy wéetal yàlla naka la ñuy wuuteeg moom ci pas-pas naka la ñuy gëme ay mbir yoo xam ne moom da daan xeex ak ña ko gëmoon déedéet bu fekkee ne dañoo dëggu ci woote woo gi ñuy woote woo ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ àndal wallahi kon dañuy dëggu ci wéetal yàlla dañuy doon ñoo xam ne ay wéetalkatu yàlla la ñu doon waaye duñ doon ñuy bokkaale naka la ñuy waxee ne dañoo bëgg borom bi tabaraka wa taala ba pare di ko bokkaale naka ñuy waxee ne ñun ñu gëmin lañ yàlla ay jullit lañ ba pare di bokkaale mënta nekk naka la ñuy waxee ne ñun dañoo bëgg a dugg àjjana ba pare di def la nga xam ne buñ ko defee day tax ñu xañ ñu àjjana ba faaw ndaka la ñuy waxee ne dañoo bëgg a mucc ci sawara ba pare di def li nga xam ne buñ ko defee dañuy dëkk ci sawara ba faaw kon nag nañ ubbiwaat xel yi ubbiwaat xol yi nangul borom bi tabaraka wa taala wuy si booteem woo bi ñu yàlla woo ci nañ ko wéetal te buñ ko bokkaale dara nañ ko wuyu waaye buñ yem ci wuyu ko nañ ko wooteel képp ku ñu xam nañ jéem a fexe ba nga xam luy wéetal yàlla ndax yàlla nga faatu ca barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu